buñ ko dugaloon ci li ñu war a fay mi ngi mel ni ku yoreel nit fukki milliards di ko fay fukki at yu ne ab téeméer mi ngi mel ni it ku dem ci géej sotti ci kaasu ndox nga xam ni maanaam li ñu la defal nii du dara ci li ñu defal lu dul rek di chaque jour ñuy xool yoon woo xam ne buñ fa jaaree danañ jéem a def lu sedd sa xol ba taxoon ñu def yitte ju kawe ji yitte ji nag bi yàlla dogalee ñu commencé ko mu am ay mbokki taalibe yoo xam ni war nañ leen cee tudd seen i tur bu ko defee boo ñaanalee mbokk yëpp tamit nga béral leen ak cant ak ñaan ndax it mbir mu ci nekk day am ñoo xam ne ñoo koy yëkkati waaw lu dul yàlla daa sosu kon sos gi mu sosu ña ko sos tamit war nañ leen a bàyyi xel ndax seeni xel bu ci nekkutoon amaana jataay bi buy am tamit du lu mel nii moo ñu fi indi ñooñi nag dañ ci tudd ku demee ni sëñ Jiili Buso nii sëñ Seexuna Buso nga xam ni ñooñu daanaka bokk nañ ci ñi nga xam ñoo indi xalaat bi fii bi ñu ko indee jox ku mel ni sëñ Mbay Njaay nga xam ni nga xam ne moom Mbay Njaay moom yitte ju kawe ji moo ne ci liggéey bi kenn xamul nu mu toll nga xam ne diirab liggéey bi liggéey nañ ko lu mat 6 mois wala 7 yoo xam ne moom liggéeyam bi yëpp la dagg daanaka boo ko gisee sax day waxtu dem na ba nuróotul nit ngir waxtu ngir am yitte ju kawe ci yow rek barki démb la dugg ci biir groupe bi di leeral fi nga jaar ak moom di leeral maam leeral bu daw yaram te leeral boobu xam naa moom kiyam moo toll noonu waaye ñun ñi ñëpp ku ci ne am na foo jaar ak yow liggéey boobu nag mi ngi ko àndoon ak Serigne Saliou Ndiaye mi si Abdoulaye Fall Bada ak sëñ Ilimane Ndiaye ñoom ñi bokkoon ci dongo yi bëri na lool biñu demee ba xam ni yàlla dogal na xam nañ yow mii yitte yi bëri na te it gis nañ maam Ndiaga ni muy doxee ci yitte yooyu ci waruwaayam boobu ci la ay xalaat jib ñoo xam ne kat sëñ bi war naa am waruwaay loolu yi nag moo sababoon ñu def loolu yi nag bañ koy def mboolem mbokki dongo yi nga xam ne ñoo ne ci àdduna bi bëri na fu ñu nekk am na ñu ne France Amérique Espagne am na ñu ne Italie am na ñu ne Afrique du Sud am na ñu ne Congo Brazzaville am na ñu ne Guinée Bissau Guinée Conakry am na ñu nekk sax Corée maam yëgal ni sa mbooleem mbokki dongo yëpp rek daje nañ jataay boo xam ni tooguñu ni seen i jëmm jokkaloo ci WhatsApp bi ci lañ lijjante loolu lépp te loolu yi maanaam ñi ñaan nga ñaanal ñu mu doon liggéey boo xam ni day continuer ba faaw waaw li gën a tax sax ma koy leeral mooy mbooleem ku ne ci daara ji ak yow mii nga xam ne yaay suñ kilifa nga xam ni kat ñi nga doon defar am nañ ay yoon yoo xam ni ak ay xel yoo xam ni maanaam lépp loo leen woo wala lu ñu leen di liggéeyloo rek am na ñu ko mën ci daara ji waaw ndax bi yàlla dogalee ñu dajale addiye ji ci dajaleen wu rafet ci ki nga xam ne moo daan woo mbooloo mi yëpp ñuy teew muy sëñ Mbaye Ndiaye maam fu nit nekk ci àdduna te mas a jaar ci daara ji Mbaye Ndiaye mi yor na numéro fexe na ba lijjanti ko bi mu ko lijjantee fexe na ba wax leen ni sëñ bi kat daa am lu ñuy teewoo pour defar ko loolu nag képp ku mu ko wax rafetlu nga ko biñ koy def tamit nañ ko tërale woon mooy sëñ bii nga xam ne ku taxoog yow la ci daara ji maanaam mboolem loo xam ne moom lañ fi daan dajale ci ay addiya ci sëñ bii lañ ko daan jaarale waaw fañ ko daan dugal sëñ Móodu Fall mi ak sëñ Elimane Ndiaye foofa maanaam seeni tur lan defoon ca numéro booba waaw li ma ci jublu rek mooy leeral la stratégie bi ñu def ñoom seeni tur moo newoon ca numéro Serigne Saliou Ndiaye mi moo daan téye jël addiya ji leen ko jox ñu koy denc biñ ñëwee ba yàlla dogal ñu addiya ji ñu dajale mat biñ soxlaa waruwaay bi dañoo xool sëñ Maam Ndiaga mi moo walanteeru ni maanaam loolu jëfi sëñ Abdou Karim moom nu mu ci mën a sonnee jaral na ko ci la ni nañ ko bàyyi mu jënd ko bi mu koy jëndi tamit États-Unis la ko jëndee ku ne xam na ni foofa jëndi fi oto mu ñëw fii jafe na lool ndax benn dana la nax wala ñu jaay lu baaxut waaye magam ji Moustapha ak keneen koo xam ne bàyyilaat ñoo ci jàpp nga xam mu doon liggéey bu taw feexe boo xam ne koo ci ni alxuraan lañuy liggéey da ciy jàpp bi mu ñëwee ba agsi tamit bi nga xam ne toll nañ ci wàllum jënd mi sëñ Moudou Mbacke mi moo ni moom mooy jël loolu nee na moom mooy ñuy saytul ban façon oto la ñuy jënd bu ko moom ba mu ci saytoo ba wax ñu oto bi baax na ci lañ doog a dugg ci loolu nga xam ni kon liñ doon def nii mbooleem mbokki dongay ku ci nekk laal na ci dara waaw te it ku ci nekk lañ ci doon laal noonu xam-xam bu sell nga ko defee ak yéene benn bi ci sax am na ci jëmm yu ne ci réew yi sori nee nañ kat dugal nañ seen yéene ci liggéey bi waaye dañoo wax ni nga ñaanal leen ñu am ay kayit yoo xam ne dana jàpp ni ci ñoom bañ man di dem ak a dikk te it am na ci koo xam ne wax na ma ni ma mu ni ma sëñ Abdou Karim Ndiaye ni ngeen koy gisee ak nam nekkee bokkul na ngeen bu ngeen fa jógee na ngeen ko wax mu dogul mbooloo mi ñëpp maam ñu am wërsëg ba pare sax ci ak njub ba mën a wëlbati ko taxawaat daara ji am na ci tamit mbokki taalibe yi koo ci xam ne nii moom nee na moom bu soobee yàlla waruwaay wi fii ak fukki at moom moo warloo assurance bi am na ci mbokki taalibe yi ku warloo loolu ak yeneen yoo xam ne ñëpp
maam jaayante nañ ko fi waaye jataay bi daa xat-xataay boo xam ne mënuñu ko lim waaye liñ bëgg daal mooy nga dogul ñu ci barkeb alxuraan bi nga xam ne ñun avant ñu judd ci lañ la fekk tey jóge nañ ci daara ji teewut ñu ngi koy jàng waaye ci lañ la bàyyi tey mosuñu laa xamee dara lu dul jàng ak jàngale nga dogul ñu ci barke boobu ci barkeb alxuraan jooju ñun ñëpp suñ biir jàkk àdduna ak àllaaxira loolu yi daal kàddu yooyu lañ ñëwoon mënuñu koo ñàkk yëkkati jërëjëf